inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boun Abdallah Dionne moo fi bàyyi ko tey la fi bàyyi ko Boun Abdallah Dionne nag xam ngeen bu baax bokkoon na ci candidat yi waroon a dem élection 2024 bokkoon na tamit ci gouvernement Macky Sall nekkoon na premier ministre. Boun Abdallah Dionne moomu nag moo fi bàyyi ko moo tax gis nga ko li naan bakkan bu mos dund da nga mos dee. yaakaar naa ne képp kuy dund rek bis bii du la yaas maanaam bis bii noo mën a def danga ci jaar yi kan àdduna jërut yenn yi borom xam-xam yi bu ñuy wax ne àdduna jërut yenn yi bis bii moo tax ndax jóge ci barab boo miin jëm ci barab boo miinul maanaam bis bii bu agsee ci kaw yaa ngi jóge ci barab boo miinoon yaa ngi jëm ci barab boo miinul yaa ngi fi bàyyi lu nekk voilà ndax bu fekkee nit nga koo xam ne ni lu nekk amoon nga ko yaa ngi ko fi bàyyi wan ko ginnaaw te dootoo ci jot mukk ba ilaa yawmi diin kon yaakaar naa ni chaque jour nañuy xalaat bis bii moo tax dajale fi alal ju bari dajale fi ay kër yu bari daanaka mën naa ne jëri ko ndax boo xoolee bis bii bu ñëwee bis ba nga génne àdduna boobu nga ko ñàkk ndax ñeneen na koy donn kan yaakaar naa ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax àdduna buñ ci nekkee dañ ko war a defar àdduna buñ ci nekkee dañoo war a dimbalante jàppalante soxlawut yenn alal yi soxlawu ko wax dëgg yàlla waaye nag Boun Abdallah Dionne dañ koy ñaanal sunu borom yërëm ko te jéggal ko loolu dong lañ ko mënal ndax nit ki moom bu faatoo ñaan dong lañ ko mënal kan nag yàlla na ko yàlla yërëm te yokk ay leeram ca barsàq ak jullit mu fa fekk ak mu ko fa fekk waaye bis bii daal kenn ku ci nekk na nga xam ne daal booy dund da nga ci jaar voilà kon nag na lépp di rafet ndax Sénégal ñoo ko bokk ñun ñëpp benn lañ nañu defar sunu Sénégal